تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقته والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بهيج. sa tur mi ngi ci loxom ñu ne yaram bi yëpp ay bët la moom malakal mooti kenn ku war a dee rek boo dee bët boobu day dal di pax bu dee nag ba bët nit jeex suba mu xam ne moom rek moo des ci lay door a dee moom malakal mooti am na ci malaaka yi fi ñuy tuddee Malik mooy ki garde safara nga xam ne ñu ne xuliqa min qadbillah yàlla da ko bind ci meram mustaree lu may ba yonent bi rañaan rom budd safara jibril ne kaay nga nuyu Muhammad mu nuyu ko rek ñàngal jibril ne da ngay nuyu Muhammad di ñàngal mu daal di ree yonent bi ne bayi ko ndax kii fu ko yàlla fu ko bind ci meram nii la mën a mel. am na ku ñu tuddee ridwaan mooy malaaka mi nga xam ne mooy bëkk néegu aljanna. am na ñuy tuddee kiraaman kaatibina ñi nga xam ne ñooy ànd ak yow suba ngoon digg bëccëg loo def ñu bind. am na raqib ak atid ñëpp ay malaaka lañ. malaaka yi ñoo fi nekkoon balaa yàlla di bind aadama yàlla nag ba mu bëggee bind aadama dafa ne kan mu may dem tibbal suuf soo xam ne ci lay bind aadama yàlla yónni jibril dem bay tibb ci biir suuf pour bëgg bind aadama suuf ne bul jël ci man loo xam ne ëllëg dañ ci mooy yàlla sama kaw jibril daldi dem yàlla yónni Asraayil wala mu yónni Mikaayil ba mu ñëwee bëgg a tibb suuf wax lam waxoon jibril Mikaayil daldi dem yàlla yónni Asraayil rek ba mu ñëwee bëgg a tibb suuf ne ngir yàlla bul tibb si man loo xam ne ëllëg dañuy mooy yàlla sama kaw daldi gëñ Asraayil ko déedéet man ma topp ndigal yàlla moo gën ma topp si ndigal Asraayil mu tibb suuf si bindee yu tala Aadama ba Asraayil ñëwee te Asraayil mooy malakal mawt ba mu ñëwee ci yàlla ne ko la moo tax jibril indiwut Mikaayil indiwut yow nga indi mu ne ma damaa xam ne topp sa ndigal moo ma gën a may topp ndigal keneen yàlla ne gannaaw yow yaa nangoo topp sama ndigal ëllëg bu ñuy rey doomu aadama yow laay yónni yow malakal mawt lu ma waral képp kuy dee malakal mawt muy ñëw ba malakal mawt tibbee ci suuf nag suuf si dara jooy yàlla ne ko lu tax ngay jooy mu ne damaa xam ne dangaa tibb ci man loo xam ne dafa tax ma mànk ndax kenn bëggutu mànk ñi dañoo bëgg mànk yàlla ne li ma jël ci yow bés dana ñëw ma delewaat ci yow moo tax yàlla ne minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa ci biir suuf laa leen bind waaye ci biir suuf dana ñëw bés ma dugal leen ci biir suuf waaye bés dana ñëw ma génne waa leen ci biir suuf malaaka mi ne waaw waaye yàlla bu muy tibb suuf dafa laaboon suuf dafa setoon yàlla ne waaw su ma bindee doomu aadama bu dee ba dee balañ koo delloo ci biir suuf danaa ko teral bàyyi ne loolu ma waral doomu aadama bu dee balañ koo suul danañ ko sang loolu ma waral doomu aadama bu dee balañ koo suul danañ ko gët mooy danañ ko parfum loolu ma waral doomu aadama bu dee balañ koo suul fépp am ku ma pax danañ ko sakk ngir bañ mu yàq suuf si loolu moo tax yàlla terale noonu yaa ngi dégg doomu aadama kon yàlla ba mu bindee aadama ba mu nekk benn jëmm daf ko jël teg ko ci buntu aljanna iblis romb aadama ba mu ko rombee dóor mu ne may xool ndax lii yàlla bëgg bind dafa dëgër wala dafa nooy ba mu ñëwee dóor fa mu dóor nag mu daldi dëgër ñu ne foofu moo tolloog jumbuxu doomu aadama ba mu dóor yi mu dëgër nag affaire bi xaw koo jaaxal mu ne lii yàlla bëgg a def nii xam naa ne dëgg-dëgg mbir la waaye bu fekkee ne yàlla daf koo bind pour mu maa gën man iblis du ma ko toog mu ne malaaka yi lan ngeen xalaat malaaka yi ñun daal nekkul ci lu may dañuy def ndigal yàlla bu yàlla waxee nañ ko topp danañ ko topp bu yàlla waxee nañ ko màggal danañ ko màggal iblis ne man daal bu yàlla waxee ne naa ko màggal duñ ko màggal moo tax yàlla ne wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun xam naa da ngeen feeñal yéen malaaka yi ne da ngeen ko topp su ma waxee da ngeen ko topp waaye iblis xam naa li ngeen nëbbu ne da koy mooy su nekkee ne man dama laa wax ne nañ ko màggal moo tax iblis comme toppee aadama da ngay sini ko sore yàlla bind aadama ba mu pare mu nekk nit am bopp am ay loxo am ay tànk am lépp
waaye léegi rek yàlla war naa dugal ci moom ruux gi nga xam ne moom moo war a tax aadama nekk nit koo xam ne day dox yëg comme nit ñi li ñuy yégee moo tax borom benn xam-xam nee na abul fatu al basri yaa qaadimil jismi kam tasaa li xidmatihi atalibu ribhu mima fihi xusraan fanat ila ruuxi wastakmil fadailaha fa anta bir ruuxi la bi nafsi insaan mu ne yow mi nga xam ne da ngay liggéey sa jëmm ji it bu nekk yaa ngi sangu yaa ngi jiwu bëggoo tilim yaa ngi lekk yaa ngi naan mu ne loolu da nga koo def pour liggéeyal sa jëmm mu ne kañ ngay liggéeyal nag sa ruux bi nga xam ne dëgg-dëgg moo tax yàlla bind la ndax jëmm dañ ko bind ci suuf ruux nag dañ koo bind ci leer jëmm dañ ko bind ci suuf lu koy dundal mooy lekk ak naan ruux dañ koo bind ci leer nag lan moo koy dundal mooy tudd yàlla moo tax yàlla ne alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub kon yàlla bëgg naa jël ruux dugal ko ci biit aadama ruux nag ba ko yàlla waxee dugul ci aadama ruux ne dafa bañ ruux ne man yàlla leer laa te di yàlla mukk muy dugg ci loo xam ne dafa lëndëm ndax mu ngi gis ne aadama ci suuf la bàyyi ko kon man du ma dugg ci lu lëndëm yàlla ne duggal ruux ne du ma dugg ndax aadama dafa lëndëm yàlla nee na da nga dugg ci force boo génn da nga génn ci force dama wax doomu aadama suy génn àdduna li ñuy tuddee sukaraatul mawti wala sakaraatul mawti mooy waxtanu dee ndax ruux bi bu nekkoon dafa dugg ci ndigal yàlla ci neex kon suy génn day génn ci neex waaye dafa yàlla da koo forcé moo tax suy génn tamit il faut yàlla forcé ruux bi daal di dugg ci aadama ñëw ci bët yi wàcce ba ci bakkan bi ba wàccee ci bakkan bi rek wala yonteel aadama njëkkat daal di tuskure ba mu tuskuroo ne alhamdulillah moo tax aadama baat bi mu njëkk wax ci kaw suuf mooy alhamdulillah ba ruux bi ñëwee bi ci bakkan bi rek dafa tuskure wax alhamdulillah muy baat boo xam ne moom la yonteel aadama njëkk wax ruux gi daal di jàlla ñëw bi ci ndigili ñu ne aadama bëgg a taxaw bu ci yàgg mu daal di toog yàlla ne aadama da ngaa yàkkamti boo tax yàlla ne xuluqal insaan min ajal doomu aadama dañ koy binde ci yàkkamti aadama balaa ruux gi jeex ci yaram bi rek jëm naa taxaw waaye loolu yàlla bindee doomu aadama yàlla bind aadama jël ruux dugal ko ci moom léegi ruux gi dugg na aadama nekk na nit malaaka yi xam nañ ne yàlla lii la bëggoon mooy mbindeef moo xam ne moom lay bind def ko mu nekk xalifam bind na ko ba pare oo mboolem malaaka yi nee nag léegi dama bëgg ngeen màggal kii nga xam ne moom laa bind waaye malaaka yi naan ko is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun malaaka yi yàlla ndax da ngaa bëgg a indi ci kaw suuf koo xam ne day yàq suuf ndax da ngaa bind koo xam ne day ñëw di tuur deret ci ñun malaaka yi ñoo ngi lay sàbbaal suba ak ngoon guddeeg bëccëg yàlla ne diiret wallaay man ko yàlla xam naa loo xam ne xamul waaye malaaka yi jàpp nañ ne aadama bu ñëwee day yàq suuf aadama bu ñëwee day tuur deret bàyyi nee na fan la malaaka yi xamee ne bu aadama ñëwee day tuur deret bu aadama ñëwee day yàq suuf ñu ne dañ koo xamee ci ñett aadama yàlla fa ko bind may ko bakkan dafa am ñett dafa am sha'wa am ghadab am aqal maanaam aadama am na bànneex bu nekk ci moom am na mer mu nekk ci moom am na xel mu nekk ci moom ñu xam ne nag bànneex ak mer buñ àndee ñoom ñaar danañ mën a daanee li nga xam ne mooy xel fa lañ sukkandiku ba xam ne nekk aadama bu ko yàlla bindee dana tuur deret ci ko suuf waaye dana yàq suuf waaye ñu ne deret nan lañ xamee ne aadama bu ñëwee dana yàq suuf ñu ne dañ koo xam ci baatab yaa inni jaa'ilun fil ardi xalifa mooy baatab xilaaf ndax képp koo xam ne da nga uutu nit lu mu yàgg-yàgg da nga mës a uuteeg moom fa lañ xamee ne yàlla kat mi ngi bind mbindeef waaye mbindeef mii su ko bindee lu mu yàgg-yàgg yaa ngi dégg dana ko mooy kon nag malaaka yi ñoom ñi ngi wax ne yàlla yaa ngi bëgg bind koo xam ne bu ñëwee day yàq suuf bu ñëwee day moo yàlla ci kaw suuf yàlla ne xam naa loo xam ne xamu leen ko wala ñu ne malaaka yi dañoo romb safara ne yàlla lan ngay defee lii
yàlla ne bés dina ñëw danaa bind benn mbindeef moo xam ne dana am njabootam képp koo xam ne dafa maa topp dana dugg aljanna, képp koo xam ne dafa maa mooy ci bërëb bi laa koy dugal. fa lañ xamee ne nag ndeke yàlla dana bind mbindeef moo xam ne yaa ngi dégg noonu lay mel. yàlla xamal aadama mboolem xeetu xam-xam yi wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaayika. yàllaa ngi natt nag malaayika yi waxoon ne dañ fay bëgg a bind mbindeef moo xam ne day yàq suuf day mooy yàlla ci kaw suuf. yàlla ne danaa ko xamal xam-xam boo xam ne danaa xam ndax yéen xam ngeen ko wala xamu leen ko. yàlla xamal aadama mboolem tur yi asmaul kaayinaat asmaul musammayaat xatal xasata wal xasiata xata lépp luy mbindeef ci kaw suuf rek yàlla xamal na ko yonte la aadama. ba ko yàlla xamalee aadama mu laaj malaaka yi ne ndax xam ngeen lii malaaka yi ñu ne xamuñ ko. lu mu laaj rek malaaka yi xamuñ ko te lépp lu mu laaj aadama xam na ko. su ko defee nag problème am na ndax aadama xam na te ñoom xamut te jaww bu nekk rek ki nga xam ne xamut moom moo war a topp ki nga xam ne dafa xam. yàlla ne gannaaw laaj naa leen yéen malaaka yi xamu leen kon nag ñëw leen ngeen laaj aadama su ngeen ko laajee lépp loo xam ne réere ngeen ko moom xam na ko. yàlla ne yaa aadamu anbihum bi asmaihim falamma anbahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni aalamu ghayba samawati wal ardi wa aalamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. yàlla ne aadama xamaleen moo leen tëyi aadama xamaleen lépp li mooy semmiñ li mooy jaasi li mooy nangam li mooy nangam ba xam-xam di jeex. ba xam-xam yi jeexee nag yàlla ne gannaaw aadama moo xam yéen xamu leen ñëw leen ngeen sujjóotal yonte la aadama. ñëw leen ngeen sujjóotal yonte la aadama. moo tax bàyyi wax na ne su nekkee ne aadama moom lañ xamal asmaul kaayinaat moom lañ xamal asmaul musammayaat mooy ay jaasi ay semmiñ ay buum loolu rek la ko yàlla xamal ba mu amee ci sujjóot ak malaaka yi mu ne ñun nag su nekkee ne dañoo xamal jëmm yàlla ñun noonu lañu war a defal. gannaaw aadama loolu rek la ko yàlla xamal malaaka yi sujjóotal ko kon ñun mu ne ba xam jëmm yàlla ji dëgg-dëgg foo ñu fekk rek yaa ngi dégg fii yàlla ba ñuy waxee ne salaamun qawlan min rabbir rahiim salaamun qawlan min rabbir rahiim. yàlla ne malaaka yi ñëw leen ngeen sujudul aadama wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu ilaa iblisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin. yàlla ne ñëw leen ngeen sujudul aadama malaaka yëpp daal di sujud lu muy iblis moom bañ na daal di réeréeru bokk ci ñi nga xam ne dañuy di yàlla. malaaka yi ñoom sujud benn sujud moo tax bàyyi nee na sujud ci cosaan benn rek la. waaye malaaka yi bañ sujuutee siggi gis ne iblis sujuutul dañuy sujuutul ñaareel ngir sant yàlla. malaaka yi dañuy sujuut lu toll ak juróomi téeméeri at di topp ndigalal yàlla bañ yëkkatee seen bopp yi xool ne iblis moom ba tey mi ngi taxaw fi mu taxaw dañoo sujuutaat beneen sujuut ngir sant yàlla ngir ne yàlla nattuwu leen ba bañun comme ni iblis bañee. moo tax yàlla ne ko yu iblis lan moo tax nga bañu sujud maa manaaka an laa tasjud is amartuka lan moo tax ba ma la diglee ni nga sujud nga bañ. iblis lan la tontu ana xayrun minhu xalaqtani min neerin wa xalaqtahu min tiinin. iblis ne man maa gën aadama ndax man danga maa bind ci leer aadama nga bind ko ci ban te leer moom moo gën ban ndax safara danga maa bind ci safara dafa leer ban dafa lëndëm. waaye borom xam-xam yi génn nit ñi ndeke suuf moo gën safara. borom ruhul bayaan nee na suuf moo gën safara lépp loo ko jox da koy yàq waaye suuf lépp loo ko dénk mu téye la. kon iblis dafa réeree waaye xamul ne ndeke suuf moo gën safara. yàlla ne ko maa laka allaa takuna mina saajidiin la moo tax bokkoo ci ñi sujjóot. bàyyi ne foofu dafa génn ci mbooloo mi te képp koo xam ne dangaa génn ci mbooloo mi bokkutoo ci yërmaane yàlla fa man zaza suusa bihi ila naar. yàlla ne ko maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya lan moo tax sujuduloo loo xam ne maa ko bind ak sama ñaari loxo. foofu iblis dafa bañ a màggal loo xam ne yàlla moo ko màggal ndax lépp loo xam ne yàlla ko bind ak moom dëgg-dëgg loolu lu màgg la loolu ñëpp ko war a màggal. kon iblis bokkutoon ci ñuy sujjóot dara taxul mu ñàkk sujjóot nag lu muy rëy
ilaa iblisa abe wastakbara rëy rek moo tax mu ne moom du sujjóotal aadama ndax mi ngi jàpp ne moom moo gën aadama moo tax bàyyi waxoon na ne laa tatakabbar yaa axi laa taxsuda wala turayin bal ilaa kaxsida bàyyi ne na yow sama mbokk maa ngi lay digal bu rëy rëylu yow sama mbokk maa ngi lay digal bul añaan yow sama mbokk maa ngi lay digal lépp luy def rek na fekk yàlla moo tax mu koy def te rëy yàlla wax na ne al kibriyaa ridaa'i rëy sama mbubb la man rek la jot walul kibriyaa fi samaawaati wal ard kon iblis li ko sànq ba tax muntu sujud aadama rëy la ndax jàppari moo gën te doomu aadama waroo xool nit jàpp ne yaa ngi dégg yaa ko gën laa taqiranna musliman loolu ñu bàyyi jàngal bul xeeb benn jullit moo tax Ibrahima Diouf nee na sànq leen rëy gi nekk ci seen xol yi moo yóbbu iblis jaanama loolu wóor na Sidi Barham sànq leen rëy gi nekk seen xol yi moo yóbbu iblis jaanama loolu wóor na Sidi Barham iblis dara rëyu ko dara sànq ko lu muy rëy gi nekkoon ci moom iblis tëral ni woon bu doon jàngal nañ asamaan rëy gi moo ko xalak gëm leen Sidi Barham iblis jaam yàlla la boo xam ne ku jige woon yàlla la jaam yàlla la boo xam ne avant ridwaan di nekk bëkk néegu aljanna iblis moom moo nekkoon bëkk néegu aljanna bàyyi ne na nekk na bëkk néegu aljanna lu tolloog ñeen fukki junni at yoo xam ne mi ngi ci moo nekk bëkk néegu aljanna jihaad na ci yàlla lu tolloog juróom benn fukki junni at yoo xam ne mi ngi jaamu yàlla fépp foo nati ci kaw suuf rek iblis taxoon fa jaamu yàlla waaye iblis réem bi moom moo ko sànk ba mu dugg safara moo tax mu ne su nekkee ne yàlla dafa maa bëgg gënale ak mindeef mii dëgg-dëgg xamal ne man du ma topp ki nga xam ne moom mooy mindeef yi kon nag iblis kàccoor la waaye bàyyi nee na keroog ba yàlla wax iblis ñëwal nga sujjóotal aadama iblis daal di bañ yàlla ne ko génnal faxruj minnaa fa innaka rajiim wa inna alayka la'nati ilaa yawmi diin génnal dinaa la rëbb ba pencam yàlla bàyyi ne yàlla dafa wax ak iblis ay wax yoo xam ne su nekkutoon yàlla moo ko tontu amul kenn ku mën a tontu ci ko waat ne iblis nee na yàlla yow xam nga ne yaa ma bind yow yaay sama borom lu tax nga bind ma xam ne man damay texee di ba pare nga bëy ma rek ma nekk ci àdduna bi iblis nee na yàlla yow xam nga ne man xam nga ne man boo ma ne naa sujjutal beneen mbindeef bi nekkut ak aadama dëgg-dëgg duñ ko sujjutal kon lan moo tax nga may digal naa sujjutal aadama man bañu ma sujjutal kenn bañu ma laa sujjutal waaye du ma sujjutal mbindeef kon lu tax nga may digal naa sujjutal mbindeef moo tax iblis gaa yi wax ne ñaari kàccur yi ci àdduna ay kàccur lañu waaye aarif billahi mooy iblis ak firawn moo wax ne ana rabbukumul aala man may seen borom bi gën a kowe moo tax dañuy nett ne ma aray abdullah daje nag ak Seydi Abdoulaye Waladul Haaj mu ne dëgg-dëgg firawn waxul lu muy dëgg ndax moo ne ana rabbukumul aala man may seen borom bi gën a kowe dëgg-dëgg waxul lu muy dëgg waaye Abdoulaye Waladul Haaj ne firawn wax na dëgg waaye xamul lu wax dëgg-dëgg nga xam ne ko waaye xamul ko kon firawn loolu la waxoon iblis tamit ne yàlla lu tax nga ne ma naa sujjóotal aadama te xam nga ne nit war na sujjóotal moroom nitam te xam nga ne boo waxee naa ko sujjóotal dëgg-dëgg duma ko sujjóotal pare nga digle ma ko bàyyi ne loolu yëpp dafa kàccoor rek moo tax mu wax ko waaye yàlla ne ko yow toppal sama ndigal rek ndax maa la ko digal su ma la ko digalee da nga ko war a def kon yàlla bind na aadama dafa na ci moom ruuxu digal ne malaaka yi nuñ ko sujjóotal malaaka yi sujjóotal nañ ko iblis bañ léegi nag yàlla war naa dugal ustaas kaay nii yàlla war naa dugal aadama fu ñuy tuddee aljanna yàlla préparé na ko benn bërëb bu ñuy tuddee aljanna yàlla ne wa yaa aadam uskun anta wa zawjuka aljanna yow aadama dëkkal ak sa jabar ji aljanna yàlla bind na aadama may ko bind ci moom xawa ñu ne aadama da doon nelaw avant xawa di ñëw dafa nekkoon ci aljanna wéet mu bëgg ku ko wéttali mu tëdd nelaw bu ci yàgg rek ba mu nelawee ba mu yàgg rek yeewu gis ne yàlla bind na ko benn jigéen bu rafet mu xool ko bëgg a ànd ak moom yàlla na ko di ret bala nga ànd ak moom il faut nga can ko ñu ngi can gi rek mooy dafa julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye malaaka yi ba tey bayuñ ko ba xawaa ñëwee ñu ngi koy natt ñu ko kii kan la mu ne lii jigéen la ñu kii lam tudd mun a xawaa la tudd fa la turu xawaa ba bàyyi ko léegi Adama mu ngi ci biir aljanna xawaa mu ngi ci biir aljanna iblis mu ngi ci buntu aljanna pour bugg a yàqal Adama ndax yàlla wax na ne inna shaytaana
lakuma aduwwun mubin seytaane sa noonu la boo xam ne noonu bu biir la iblis bëgg naa dugg ci aljanna waaye dafa dugg et bu bëggee dugg aljanna bëkk néeg bi da koy teree waaye nag il faut mu dugg ñu ne toog na ci buntu aljanna lu tollu téeméeri junni at ngir ne na am benn moyen boo xam ne dana ko dugg ci biir aljanna ñu ne benn picc bu ñu tuddee Taawus mooy jumba jóg picc bu rafet boobu moo ñëw ci moom iblis ne dugal ma mu ne man mënu ma laa dugal waaye mën naa tegtal koo xam ne mënu laa dugal mu ne loo may tegtal mu dem xooy jaan ba jaan ji ñëwee jaan ji ne su ma la dugalee dañ may gis iblis ne da ngay ngaa mu dugg ba jaan ji ngaay ci la iblis dugg ci biir jaan ji amoon na accès ci aljanna jaan ji mu dugal iblis ci biir aljanna ba iblis ñëwee fekk Adama génn na mu fekk fa Hawa mu ne yàlla ne lekk leen mboolem garab bu nekk ci biir aljanna mu may genn garab am adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin laa yablaa garab bii boo gisee yàlla ne bu leen ko lekk dafa xam ne su ngeen ko lekkee du ngeen dee te seen nguur gi du rab doomu aadama li mu gën a bañ mooy nekk ci pouvoir ba pare daldi wàcc Hawa ne kon de xaaral ma dagg ci lekk bu Adama ñëwee ma jox ko ñu daldi denc ci benn mu dagg ñetti doom ñu ne garab bi nag borom xam-xam yi wax nañ ci ban feesu garab la ñu karam la ñi ne la antu garab benn garab la bu nekkoon ci aljanna ba Hawa lekkee Adama ñëw ñu ne avant lekk na waaye dellut ñoom ñaar yàlla daldi uññi seen xawra yi wa tafiqa yaxsifaani xalima min waraqil janna bañ ko lekkee yàlla dafa summi seen yére yi ñu jël ay xob ci aljanna daal di koy taf seen kanam yi ñu borom xam-xam am ñu wax ne xob yooyu mooy xobi fuddal moo tax mag ñi bëggoon fuddal loolu ñuy wax ne sax am ñu wax ne ku deyaale fuddal aljanna ngay jëm ndax garab la boo xam ne garab gu barkeel yàlla ne la moo tax ngeen lekk loo xam ne leen koo tere Adama ne Hawa mu ci dugal Hawa lu tax nga lekk mu ne iblis dafa gën ci yàlla te man foog naa ne kenn du gën ci yàlla fekk da ngay fen yow xool mu ne nit dina gën ci yàlla fekk da ngay fen wa qaasamahuma dafa gën ci yàlla ne man dama leen di laay biir bañ ko lekkee nag yàlla ne léegi nag gannaaw lekk ngeen garab bi il faut ngeen wàcc yi ñëpp na ngeen wàcc ci yaa ngi dégg ci aljanna yi yàlla wàccee ñun ñëpp wàccee Adama wàccee Hawa wàccee iblis wàccee ki nga xam ne mooy jaan Adama yàlla nga ko wàcce ci Serendib benn dëkk bu nekk ci Inde Hawa yàlla wàcce ko ci Judda ca Saudiya iblis yàlla wàcce ko ci Ayla benn dëkk bu nekk ci Iraq jaan ji ñu ne mi ngi wàcce ci Asbahan ñu ne Taawus mi ngi wàcc ci ardu Babila ñun ñëpp yàlla ne i'butu minha jami'an ñun ñëpp ñu daal di wàcc Adama nag léegi yàlla wàccee na ko ci biir suuf fu mu raake na mi ngi gis loo xam ne mosu koo gis waaye benn borom xam-xam ne Ibn Arabi al-Atimi Adama dafa lekk benn doom rek tax mu wàcc ci suuf ba jur yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk bàyyi mbindeef yépp mu ne si nekkoon man la dëgg-dëgg danaa lekk mboolem garab bi ba lekk xob bi ba lekk mboolem banqaas ndax ku lekk benn garab rek nekk bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo lekkoon garab bi yépp dëgg-dëgg kenn doo xam nan ngay toll Adama wàcc na ci biir suuf waaye bàyyi dafa ne Adama lekk mu lekk garab bi ci zahir mooy yàlla la waaye ci baatin topp yàlla xam nga léegi-léeg xaarifuni billah dañ def loo xam ne ci zahir day nekk ak mooy yàlla waaye ci baatin day nekk ak topp yàlla loolu boo demee ci xista yonent yàlla Muusa ak Xadir da ngay gis ne Muusa ak Xadir buñu àndee Xadir li muy def ci zahir mooy yàlla la waaye ci baatin topp yàlla Xadir bënn na gaal nit ku ñu bàyyi ci gaalam nga bënn ko tooñ nga nit koo xam ne da nga ko romb rek rey ko tooñ la miir boo xam ne dafa doon daanu soo yéen nekku ci nga ñëw yëkkati ko ba ñaan waa dëkk ba lekk mayuñ la tooñ la waaye bi ñu demee ci baatin bi ko Xadir firee yaa ngi dégg da ngay dégg tooñ la yàlla may ñu fëru gudd bañ yëg si yonent yàlla Muusa ak Xadir bàyyi ne na Adama lekk garab gi zahir bi mooy yàlla la waaye baatin ko topp yàlla la yàlla dafa ne Adama dama laa bëgg bind am ay mbindi fi yoo xam ne ci yow la ñuy génnee ku ma topp ma dugal ko aljanna ku ma weddi ma dugal ko safara loolu mënut am mukk lu may ne da nga génne aljanna ji nga nekk Adama ne su nekkee ne loolu yow gërëm na la rek man sama yéene ko ci kon moo waral ci zahir bi yaa ngi dégg ak moo yàlla la waaye ci baatin bi ak topp yàlla la Adama
radiyallahu anha wala radiyallahu anhu maa ngi jégalu ci ci topp gu mu topp ndigal yàlla moo waral mu daldi lekk garab bi. seytaane nag xam na ne yàlla toroxal na ko, yàlla wàccee na ko ci biir àdduna, waaye jàppee na Adama mu nekk am noonu. mu ne yàlla bind nga ma, toroxal nga ma, waaye fi bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamalihim wala tajidu aksarahum shakirin. mu ne yàlla yaa ma beewloo de, yaa ma toroxloo, yaa ne danaa jiite képp koo xam ne dafa dugg safara, man maa lay jiite, waaye sa jaam yi dinaa leen beewloo. Iblis ne na sa jaam yi danaa leen dikkal ndeyjoor, danaa leen dikkal càmmooy, danaa ñëw seen kanam, danaa ñëw seen gannaaw, ba nga xam ne doo fekk ñi gën a bari ci nit ñi ñuy sant yàlla. danaa fexe ba nit ñi duñ sant yàlla, te fekk ñoo ngi sant rek yàlla fu ñuy yokk, ndax yàlla moo wax ne la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee rek ma yokku leen. seytaane nee na danaa taxaw ba sa jaam yi ñu bëri duñ sant yàlla. benn borom xam-xam nee na Iblis waxut ñaar, waxut kaw waxut suuf, mu kaw mooy alquran, suuf mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax jaam bi bu làqatoo ci yàlla, làqatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu lay yegg ci jaam yi yàlla wax ne ilaa ibadakal muxlasin, lu may sama jaam yi nga xam ne dañoo sellal. jaam yi sell mooy jaam yi nga xam ne dañoo làqatu ci yàlla, làqatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu yaa ngi dégg seetaane du mën ci ñoom dara. waaye Iblis yàlla moo ko bind, yonent bi nee na yàlla dafa ma bind jox ma njub, bind Iblis jox ko ak nëngati. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy jublee Iblis noonu lay yàqee. boo xooleen ci taarix ñaata nit la Iblis yàqal ci àdduna, da ngay xam ne dëgg-dëgg Iblis yàlla ma ne ko kattan. am na benn borom xam-xam ki ñu tuddee Balaam ibn Baawura. Balaam ibn Baawura dafa nekkoon ci jamono yonent Yàlla Muusa, mu nekkoon benn borom xam-xam boo xam ne bàyyi nee na bu doon jàngale lu mu néew dana toog ci wetam lu tolloog junniy nit ñoo xam ne ñoom lay jàngal. bàyyi ne boo ko laajee bu xamul sax bu xoolee ci koor day li nga ko laaj. gaa yi nag ñëw ne Balaam ibn Baawura dañoo bëgg nga ñaan yàlla yonent Yàlla Muusa dali torox, ndax amul na ñaan ko nangu la. bu daan ñaan day war ci benn mbaam, am na benn xeer boo xam ne bu fa xasee toog lu mu ñaan yàlla bu koy def. mu ne man du ma ñaan yonent Yàlla Muusa ndax ab yonent la, ñoo bokk benn diini. gaa yi wax lu ne mu bañ, ñu dem ci jabaram, jabar ji di ko mocc ba Balaam dal di nangu. Balaam ne waaw gannaaw nangu naa nag ñoo la ñu dem ma ñaanal yonent Yàlla Muusa yàlla toroxam. mu war mbaam mi, ba mu waree mbaam mi dal di bañ, mbaam mi dal di bañ. ñu dem ba ci yàgg mbaam mi wax ak moom. xam nga lépp lu yàlla bind dañ daan wax, mooy mbaam yeeg xaj yeeg nag yi. xataa yonent Yàlla Adama sax am na benn nag bu mu sa wax ak moom boo xam ne da doon bay, ndax yonent Yàlla Adama baykat loolu. benn bis ñu ne da doon bay, nag bi bañ, ba nag bi bañee mu dóor ko. ba mu dóoree nag bi lu tax nga may dóor, mu ne yow maanaam moom ma lay digal nga bañ moo tax ma dóor la. nag bi ne yow de yàlla la moom te mooy boobu te donc mu lay dóor. loolu moo des bu yonent Yàlla Adama ñu ne fala nag boobu te ñàkk wax. xataa sax am na xaj boo xam ne waxoon na yonent Yàlla Nuux mooy Abdu Sakuur. am na xaj boo xam ne yonent Yàlla Nuux da ko romb rek ne ko yaa ñaaw. xaj bi ne ko bindu sama bopp dama la wax yàlla mu bind. yonent Yàlla Nuux jës bu loolu moo ko jës bu yaa ngi dégg mu jooy ñu ko tuddee Nuux mooy jooykat bi. yonent Yàlla Muusa tamit Balaam ibn Baawura ba mu waree mbaam bi ne ko du ma dem ndax da ngay ñaanal yonent Yàlla Muusa. Balaam ibn Baawura dal di dem ànd ak gaay mi dem ko ci doj bi. boo nee ba ci doj bi nag ci la yàlla rek ci mboolem xam-xam bu nekkoon ci moom la yàlla wax watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atba'ahu shaytaan fa kaana min al-ghaawiin. moom yàlla dafa rocc xam-xam bi nekk ci moom comme yow mu jël benn xar rek rocc der bi, noonu la yàlla def ci moom rocc mboolem xeetu xam-xam bi nekk ci moom. moom sax jàmbaar na ba am na taalib boo xam ne ab shaytaan fa atba'ahu shaytaan fa kaana min al-ghaawiin. léegi nag buy ñaan su waree ñaan lu baax da koy ñaanal yonent Yàlla Muusa. bu waree ñaan lu bon ñaanal ko ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam. ñun bi doo xool li ngay wax mu ne mënu ci dara sama xam-xam yi dem. waaye len rek moo am mooy fexe nañ fexe ba suñ jigéen ñi summee ko daf yare wu neen dem jàkkaarloo taalib yonent Yàlla Muusa ñu def loolu. buñ defee loolu mu ne buñ moyee ak suñ jigéen ñi rek
boo leen xeex ak ñoom da ngeen gañe loolu lañ bëgg a def gis nga balam lu baawra ak xam-xam lu bëri kan moo ko mujj yàqal seytaan moo ko yàqal am na benn borom xam-xam ku ñu tuddee Barsisa labbe la boo xam ne amul dara lu mu ci jàkkam dir lay toog di jaamu yàlla suba nga guddi bëccëg xoolal fan la ko seytaane jaar ba yàqal ko pour nga xam ne seytaane dafa am pouvoir mën naa تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حبى الإحسان